أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mu mel ni darsu tay bi fi ñu war a continuer mooy julli nag doon lu màgg a màgg gannaaw baatu seede yi moom moo si gën a màgg si ponk lislaam boo xoolee yeneen ponk lislaam yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii lañ ñëw ñu jox ko lu mel ni ki baatu seede yi fa'lam annahu laa ilaha illa allah si lañ ko waxee lu mel ni ki aji màkka kutiba alaykum li mal ni ki woor weeru koor kon afwan kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun lu mel ni ki aji màkka walillahi ala nnaasi hajjul bayt waaye tamit lu mel ni ki génne azaka xus min amwalihim sadaqa julli nag moom sunu borom mu ngi ko joxee ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jibril ñoo ànd ñu jógee ko fii jël lu ñuy wax buraax mooy al buraax si gàttal bi ñoon ko tegtal mooy lu mel ni barkeel ci bët ba tegu rek tànk bi daal dafa tegu doon demee ba baytul muqaddas nee nañ mu fekk fa yonent yi mat nañ juróom-ñaari sàppe ñu solo yónni leen ñoom ñooy 3 yi waaye tamit ñu yónni wut te solo leen ñoom ñooy 4 sàppe yi mu daal di leen jiite daal di continuer ba ma ne ba sidratul muntaha foofu noonu nee nañ la jibrilu yem mu daal di continuer daal di dem ba si sunu borom nee nañ nag bi nga xamante ni yegg na si tegtal si wax lu xel mën a jàpp mu ngi sëkki sàkk ndax nan la war a nuyoo sunu borom bu mu ne assalaamu aleyk góor la assalaamu aleyk xamul daal nan la ko war a nuyoo moom nu mu ko war a askanalee moo xam da koy askanalee góor wala jigéen sunu borom daal di def si xelam taxiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi at-tayyibaatu salawaatu lillahi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax sunu borom ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu malaaka yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu ñoom tamit daal di si barkeelu ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin kon jullee ñu noonu lu am doole la te boo xoolee si biir julli ponk lislaam yi dafa dajee si biir julli yow mi nga xamante ni baatu seede yi mu ngi si biir julli booy taaya boo ñëwee ba dara ñeel baatu seede ashhadu an laa ilaha illallah mu ngi si biir julli booy li xam baatu seede yaa ngi fa mooy booy waaji julli kon baatu seede yi mu ngi si biir julli walla allahu akbar soo ko yaatalee boo ko firee tamit mooy baatu seede yi la rek la lay tegtal ashhadu an laa ilaha illallah beneen bi mooy lu mel ni ki aj màkka bu ñu ko waxee ci luqatan mooy alqasdu mooy firi jublu waaye tamit yow miy julli jàppal ne yaa ngi aji màkka ndax yow yaa ngi jublu kaaba gi di joxe say farata beneen bi tamit mooy joxe azaka boo xoolee ñun ngir imam Malik 20 lañu limoon si xeet yi nga xamante ni si la ñuy génne azaka aaya ba tamit la mu limoon juróom-ñett lañ koy war a jox innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin ba fi aay bi yem kon yow mi nga xamante ni yow yaa ngi julli yow yaa ngi joxe azaka parce que yaa ngi ñaanal ñi nga xamante ni jàll nañ ay ñi ñëw ak ñi fi nekk te yaakaar naa ne loolu moo gën a foor assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin yaakaar naa loolu moo gën a foor kon yow yaa ngi génn azaka waaye tamit yow mi nga xamante ni yow yaa ngi julli yaa ngi wóor weeru koor ndax ki nga xamante ni mooy wóor bu fajar xajee xar minal fajri ilal layl du lekk du naan waaye yow tamit yow miy julli boo xasee commencé julli ba bi ngay pare doo lekk doo naan kon daal ponk yëpp daje na si biir julloo ñu noonu moo tax góor gi nee na jullee ñu noonu
faraidu salaati farataay julli nag borom Laxdari li mu andi mooy fukk ak ñeent moom la andi. bi si njëkk mooy niyatu salaati mooy yéene julli al muayyanatu bata bu ñu ràññale, yéene julli tusubaar wala yéene julli takkusaan wala yéene julli timis. yéene nag xol moo koy def, yéene xol moom moo koy def, farata la. wa takbiratul ihraami ak kabaru xarmal farata la de si farataay julli la bokk. dégg nga wal qiyaamu ak taxaw laha ñeexal kabaru xarmal. Nabi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. dégg nga kon yéene farata la, waaye tamit kabaru xarmal farata la. kabaru xarmal nag allahu akbar rek moom moo doy. allahu azim, allahu jalil, yooyu yëpp yàlla aji màgg lay firi, waaye daal allahu akbar rek moo doy si kabaru xarmal. wal qiyaamu ak taxaw laxa ñeel kabaru xarmal, ndax sa borom moo ne wa rabbaka fa kabbir, kon yàlla rek moom mooy aji màgg. taxaw wax allahu akbar ba ngay kabaru xarmal, taxawaay boobu noonu jamono bi ngay wax kabaru xarmal, loolu farata la neen. góor gi nee na wal fatihatu ak fatiha farata la, wal qiyaamu ak taxaw laha ñeel jàng fatiha farata la. nti moo waxoon ne na julli du wér luru da nga jàng fatiha, kon yow miy julli fatiha lu mënta jàkk sa julli la, waaye tamit taxaw ba ngay taxaw di jàng fatiha loolu farata la. nee na du wér nga toog di jàng fatiha, ndax alquran moo ne xaafidu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. sang bi mu ne war rukuu ak rukuu farata la. rukuu farata la, yaa ayyuha alladina amanu rukuu wasjudu farata la. war rafu ak yëgateku minhu tukkee ci rukuu ba bokk na ci farataay julli. rukuu farata la, ak yëgateku bi ngay yëgateku ci rukuu farata la. boo rukuu yee bëgg nañ nga dem ba dal ba pare dal di siggiyaat dem ba sa cër yëpp yemu nga soo ko dem dal di sujjooti, kon farata la. wa sujjood ak sujjoot farata la, waaye nag ala jëfat ci sa jë waxuñ sa wetu jë sa digg jë lañu wax nga sujjoot. waxoon ci farata yi nga sujjoot na buñ ko waxee nee na ci loxo mooy toroxlu ak mokkulu, ndax li nga gën a fonk ñu ne la teg ko ci suuf, dëgg yàlla loolu moom dara amul ci lu torox. nee na nga sujjoot dal di dal, ba nga sujjootee nga dal ba pare dal di yëgate ko ci sujjoot ba. war rafu ak yëgate ko min hu tukkee ci sujjoot ba nee na farata la. wal i'tidaalu yemoo farata la. nga sujjoot ba sa jëmm ji yëpp yem nga siggiyaat wala nga rukon ba sa jëmm ji yem, maanaam loo si mën a def lu ne rek nga nekk si bañ xam ne nekk nga si soo ko defaat leneen. moo tax mu ne wal i'tidaalu yemoo farata la. wa tumaninatu ak dal, sa cër yëpp daal di dal mooy nga saxal ko mu dal, nga taxaw ba ne cëdd loo mën a def nga saxal sa cër yi bañ xam ne lii ngay def ba léegi nee na loolu farata la, mooy nga dal di dal. wa tartibu bayna faraidiha ak toftale diggante farata yi, loolu lim si ne moom mooy nga yéene ba pare soo ko kabar xarmal, soo kabaree xarmal ba pare soo ko jàng fatiha, soo jàngee fatiha ba pare soo ko rukon sigi comme yoolu farata yi nga toftalante ko bu nekk nam war a demee noonu farata la. wasalaamu ak sëlmal farata la, bokk na ci farataay julli. nee na sëlmal moo tax ba maanaam danañ xamee ci dégg fi xaywaay mooy mu gaawee ñaar, mooy mu gaawee kabaru xarmal, gaawee sëlmal, mooy mu gëdd ko.
ndax kabaru xarmal boo si tolloo sa imam sa julli yàqu na boo ko si jiitoo sa julli yàqu na bu déparé nga njëkk koo pare sa julli yàqu na li am si kabaru xarmal bii nii moom moo am si sëlmal moo tax mu ne wasalaama ak sëlmal farata la wal juluusu ak toogaayu sëlmal alladi toogaay ba nga xamante ne yuqaarinuhu dana lënkaloo ak sëlmal gis nga taaya ku ne xam na ne sunna la waaye kemtalaay fi ngay sëlmalee ak sëlmal loolu farata la wa shartu niyati shartaay yéene muqaaranatuhu mooy mu lënkale ko li takbirat ihram ñeel kabaru xarmal li ñu sartaal si yéene mooy mu jegelante ko ak kabaru xarmal benn bu mu si jiitu moroomam lu gudd mooy ñoom ñaar nañ jege na yéene rek daal ne kabaru xarmal nee nañ bu yàggee du baax waaw kon bëgg nañ mu jegeantoo mooy kabaru xarmal bi ak yéene daal di lënkaloo moo tax borom ndax dari ne bëgg nañ nga lënkale yéene ak kabaru xarmal ndax borom xalil dafa waxoon ne dana yàqu bu nekkee da koo jiitu lu bari mooy yéene bi daa jiitu kabaru xarmal bi lu bari day yàqu waaye nag nee na bu nekkee li mu ko jiitoo bariwut si lañ am wuute waa ji mu ne na nga yéene diggante hamza mooy akbar gi diggante hamza bi ak raa gi mooy booy wax allahu akbar diggante boobu nee na moom nga yéene nee na bu ko jiital lu bari loolu bu ko yéetee nee na bu jiitoo lu bari loolu moom ku ne xam na day yàqu waaye nag xilaaf bi wuutee bi mooy bu nekkee lam ko jiitoo bariwul foofu la wuutee daal di am loolu la borom xalil jàngale kon farataay jullee ngi noonu